asalaamaaleykum maa ngi nuyu ku nekk turam santam di wax Pawlish Mbaye bu na waxal looy wax yaa dàkk jur ñëpp yaa gën a garaaw ñëpp beneen wax kaa Pawlish Mbaye damay ñëw si kaa Dof Nday li mu def dëgg la du dëgg du yoon wax xam nga seetaan wax dëgg yàgg na xel seetaane léegi nit la seetaan day jox soo ñu ñi nekk nit Dof Nday li mu def dëgg la du dëgg du yoon ndax jullit doomu aadama nit ak noppam warta jëm nit seetaan na moo ko dugg moo tax mu def ko du ma ne nag du ma ko faral wante Pawlish Mbaye ni nga yow bànni nga mais doo bànni Pawlish Mbaye tàppel nga pikin nga dëkkoon kenn daaw ànda yow ndax dangaa ñaawoon ba tuddee Abdoulaye Mbaye golo gi nga ñaaw nekk tàppet fu ne birib xeex yaa ñëkk daw mais yow ñaati nit Pawlish Mbaye ñoo la koj ma jël la paar ku xam Ouzin Keita xam ne man ragal ma kenn si àdduna ragal ma Dof Nday ragal ma kenn si àdduna xam ka si àdduna yàlla suñu borom Pawlish Mbaye yow nit inter nga pame du ànd si yaanaar an say nit démb pame ki ana Sam ki ana Pape Istris ana keneen pame àndoo kenn si yàlla na dee pame inter nga ànd dangay jaamu nit pame sincère dëgguloo mën nga duul mën nga fen hypocrite gos nga coo boo gis set bugg si bokk Pawlish Mbaye yow war ngaa sant kaa yi xew si dëkk bi ndax kaa moo lay dundal Pawlish Mbaye kere woo dara Pawlish Mbaye naa fekk nga seetaane nga dulkat nga fenkat nga tàppen nga dulkat nga di inter sincère dëgguloo mën nga duul mën nga fen hypocrite gos nga coo boo gis set bugg si bokk Pawlish Mbaye yow war ngaa sant kaa yi xew si dëkk bi ndax kaa moo lay dundal Pawlish Mbaye kere woo dara Pawlish Mbaye naa fekk nga seetaane nga dulkat nga fenkat nga tàppen nga dulkat nga di intérêt nga bakk de moyo la amul saa jox xaalis bëri na ànd ak Ouzin Keita ngeen def son pour woy sama yaay nga war nànk lekk xaalis bi Pawlish Mbaye nga woo man Ouzin Keita def son bi man da dangay def géew man la man Ouzin Keita bu njëkk ba Ouzin bu ndaan nax a léegi mooy yeewi Ouzin kenn dootu ko daxati ndax waakal masha Allah damaa xam daal tey xam daal masha yaa xam daal démb Ablaye Mbaye bàyyi ni ngay def bu ndax sa bopp man nag Madame Faye Sall moom sama yaay la sama xarit la moo njëkk may 2 millions masha Allah kon boog si cas du Dof Nday bi Dof Nday def na erreur ndax mun ngaa foo mun ngaa ame mun ngaa mbalak waaye jëm doomu aadama nga nekk jullit nekk si weeru koor nga jël ngànnaay jëm ko nit dama naan moo ko def waaye seetaan moo si jox na seetaan wax dëgg waaye yàq na xel maa ngi ñaan Sénégal yan fi jàmm yàgg di ñaan Sénégal yan fi jàmm am di wax Sénégal fitna bi nekk si dëkk bi yal na ko suñu borom saafara yàlla may nu jàmm may nu salaam ne nekk si weer koor nag maa ngi jégalu ñëpp bu nekk dama wax bu tegg ne maa ngi jégalu di nuyu waa Sénégal di nuyu waa àdduna bi di wax Sénégal yan fi jàmm yàgg di wax nag Madame Faye Sall ak famille yal na yàlla mbay ndam si bakk seen naa xam sang yi wasalaam. yow Pawlish Mbaye bu la boole yow Dof Nday wax ma santaane bu la bon yow def na benn minute yow doo wax Pawlish Mbaye ndax tàppen nga ragal nga xam naa baax li may wax ndax yaa ngi ànd maa yow ñu koj ñu yaay daw bàyyi ma fa may xeex bi Pawlish Mbaye tàppen nga Pawlish Mbaye da ngay ñeex la doo mu sama da ngay ŋaax la waaw doo mu samaate fii nañ dem maa yow France nga naan ma jàppee Adama naa ko du ba mu dee Adama maa doon may fit naa na jugal maa doon fokk naa na jugal naan yaa wax nangam ki jàppale doo nga xeex Adamo ngeen tax du sax ay ñëpp ay tàppen ngeen Pawlish Mbaye bànni ngay def bu nax sa bopp Pawlish Mbaye Ouzin Keita mii léegi dafa màgg xam ne lu bëri si àdduna moo tax mu teg tekaaram man na jamono tool nii damay liggéey di waaj di préparer sama bopp di ma génne si nga dëkk bi yëngu Pawlish Mbaye bàyyi duur bàyyi kàcc bàyyi nekk fitna bàyyi jëli ka Pawlish Mbaye da dem jëli ka bàyyi caméraman yi ngay jëli xaaral ba journaliste soxla la ñu woo la yow yaay woo caméraman di leen neexal naan leen tey li ko naa la am ko wax seen monté bi ngay def bu ne bës la yow bës la sonn si àdduna Pawlish Mbaye yow bës moo la sonnal bàyyi ni ngay def Pawlish Mbaye arrêté Pawlish Mbaye Pawlish Mbaye gëmal yàlla suñu borom ndax xam ne yàlla suñu borom moo fi nekk Pawlish gëmal yàlla suñu borom gëmal kenn xam ko loolu looy jaam l'argent arrêtal